mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd Bekkayor Info àllarba di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril 2026 bismillah ci xibaar yi li gën a fës ci xibaar yi moo di Touba Mbacké foofee ñuy wax Daaru Karim am ci benn famille boo xamante ni bi daal dañoo xëy rek nee na ñu génn seeni bagage kan cay joxoñ nag baaraamu Touba ñu ngi koy daal di tuddee ki nga xam moo di sëñ Abdoulahi Mbacké ñoom lan daal di tudd ci li nga xam moo di micro bi nee nañu daal moo leen fa daal di doon dogal ab kër maanaam daggal leen fa terrain ñu daal di fay sàncan dëkk fa góor gi nga xamante ni bi mooy borom kër ga moom nee na dëkk na fa lu toll ci juróomi at amul benn problème ak ñi nga xam ñoo di waa koñ ba waaye kin amal problème daal mooy sëñ Abdoulahi Mbacké mi nga xam moo leen fa dogaloon wuute gis-gis wala wuutey xalaat tax na daal ba ay benke ñenk am seen diggante moom góor gi loolu la daal di biral tax na ñu daal di xëy rek fekk seen i bagage ci mbedd mi tracteur moo fa daal di jaar ak i gendarme nee nañu wërale li nga xamante ne bii moo di gox boobule génn seen i bagage ñu mën caa teewlu as lëf ci ki nga xamante ne moo di góor googu jafe-jafe fi mu commencé dégg nga xëy naa di maçon bi di ma tracé fii bâtiment dégg nga sama yaram def xasan ma dem hôpital fii Daaru Karim di ko fajaru keroog sax dañoo nodd fajar rek ma jóg daw ni damaa bëgg a xëy liggéeyi ndax sama njaboot laa yor ba ma demee faju ba pare ba ma ñëwee laa fekk mu daal di ni dafa am moom day jëf maanaam ne ay nit ñu koy bayal daal mu ni man pour man damaa war a ñëw si mbay mi te moom bu yoote mbay dafa maa war a bu daan am si man soxla liggéey dafa may woo téléphone ni ma suba dinaa def lu nangam wala ndéet ma ne ko waa baax léegi nag woowu ma téléphone ba suba ba ma xëy dem di liggéey ba ma wàcc ba faju ji ba wàcc mu ñëw mu ni ma léegi li tax ñëwoo si liggéey ma ne ko man waxoo ma dara mbay mu ni ma léegi li tax ñëwoo waaye nag baax na ñu def noonu ba kii sa suba ëllëg sa mu romb fii ni ma léegi damaa bëgg nga indi ma këyit kër gi ma ne ko déedéet këyit bi ma la ko joxee noonu ndax yaa ma ko joxoon kon nag këyit boo ma ko laajee moom la ma joxee la ko nii ma ne waaw loolu mënut a nekk. nangam 40 000 la ñuy laaj Daaru Karim waaye soo ma joxee 20 000 ñeenti junni dinaa la daggal pàkk defaral la say këyit mu yëkkati ñeenti junni jox ko mu defaral ko këyitam yëkkati pàkkam jox ko toog ba jëmmi jamono mu ne ko suuf si man maa ko moom sama maam moo ko moom da ngay jóg yàgg say njaboot nga delloo ma sama pàkk. waaw laajoon na ma xaalis boobu fii dëkk bi ñu ngi jaay terrain 40 000 moom mu ni moom 20 000 lay laaj terrain ma jënd terrain bi moom nee na day dimbali yàlla boobu fii àll la kenn soxlu fi dëkk ma ne ko waaw ma ne ko léegi amul problème ma yëkkati 20 000 jox mu daal di daggal ma sama terrain jox ma dëkk sama kër gi nag ba ma si dëkkee ren fi sama 5 ans vraiment juróomi at maa ngi si kër gi ba ren ci bi ñuy wax lay xanaa juróom benn at sax mën na ko dégg nga léegi nag mu dem ba si bëgg maa di jafe-jafe ni ma nag kër gi maanaam yow damay nangu kër gi si kii ma ne ko nag kër doo ko nangoono ba léegi pàkk bi de man li ma si jaaxal dama see tabax ba pare nga jékki-jékki yëkkati pàkk bi laajaat ma ko loolu de xaw ma nu muy mën a demee léegi si loolu lañ ne woon wax ji yàgg na daaw bari ñuy wax léegi ma ne ko seex ma ni waaw ma ne ko tee ngaa jóg si sëñ bi ndax sëñ bi de pour moom dafa nga ne bàyyi na waaye sëñ bi bàyyiwul mi ngi si audio bi mu ne ma sëñ bi bàyyi na de ma ne ko sëñ bi bàyyiwul kii bu xasee ŋànk li mu ŋànk xanaa mu dee rek waaye dina ko def mu ne jékki-jékki rek yab gum ko yab rek mu yabal ay gendarme ak oto biir mu tasaare kër gépp mu dem tëju këram jàpp njàmbaram. xanaa nit boo koy jox autorisation ni da ngay toj këram sax nga wax ko ni ko sa kër dama koy kii léegi nag man dama xëy rek ñëw ba wàcc ba fële sama xarit bi ni ma yow de daa mel ne oto kii bi ma nga sa kër ga ma daal di daw mi may ñëw laa fekk fii gendarme yi ñu ngi taxaw fi escorté ma ñëw daw ñu fekk ma yor sama saret ma daal ñu ni ma doo dugg si kër gi may leen pour lan ngeen du ma dugg si kër gi ñu ni ma doo dugg si kër gi may da ngeen bàyyi ma dugg sama kër ndax sama kër dama fay denc samay bagage kon nag su ma leen demee damay dugg ñu ni ma doo dugg léegi fekk am na xaalis bu ma dencoon si biir kër gi si biir sama néeg noonu la xaalis bi noonu laa sa toll gisuma si dara waaw ba ma duggee nag bañ vérifié ba pare wàccee néegi tasaare néegi xaw ma fu xaalis dem sama soxna si lalam yi mu yoroon yàqate nañ ko yàqate ay bagaasam toroxal ñu waaw léegi nag nit nag boo ko defee noonu nag ba pare nag ma ne ko nag li nga bëgg a def moom man loolu du ma ko nangu loolu laa bëgg léegi nag fii peine bi li ma fi defoon ci alal rek daanaka ëpp na 1 million ci tabax yi ndax fii ñaari néeg fi ne woon ak ay douze lépp mu yàqate ko kër gi seng yaa ngi nii kii dama ko sengoon seng yu bees seng yëpp oto bi gisuma ci dara ndiraag nañ ko samay bagage yóbbu nañ ko samay ñanaaw yi ma yoroon ci kër gi ay sama éléments yi sama kii yi ma yoroon ci kër gi yëpp dem nañ gisuma ci dara toroxal nañu daal ñu ngi amuñu fu ñu nekk nag ñu ngi nii dañuy abaan di tëdd fii keroog bi ñu dàqee kii bi fii mbedd mi lañ fanaan ba bët set maag sama soxlal fi basang waaw fii lañ fanaan ba bët set dégg nga te moom mu ni kilifa la te ki ko def muy sëñ Modou Abdoulaye Mbacké mii la moom moo ko def waaw moom moo def action bi daal ñu koy def si loolu nag mooy action bi mu metti la lépp nag loo xam ne nit def na ko si si loolu te ngeen mën ko see dox si ay jéego si yoo xam ne rafet